تعصمه بسنته يقودنا للجنة بحسد يهد منته لمخلص معزم. sunu mbokk yu tedd yi ni teglu te dañu seetaan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono jii ñu nekk ci pàkk bu sell bi pàkkub Serigne Mbacke Madina ñu jàkkaarloo ak Serigne Alhaaji Mbacke moom Serigne Abdou Khari mu feggoo ak Serigne Cheikh Say Mbacke moom Serigne Cheikh Gaynde feggoo ak mboolem waa membre fédération Islaahu Daarayni waa kër Serigne Mbacke Madina seen xel dana war a dem ci bisub diine bis bu mag di bisub alquran di màggalu Ceyeen ku ne xam na diggante Serigne Mbacke Madina ak Ceyeen bis boobu nag di ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacke xalifa général kullu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér gu yaram jaar ci Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacke xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëw nag ci Serigne Cheikh Mbacke Madina mu fas yéene koo ànd ak Serigne Bachir Mbacke xalifa Serigne Fallou Assou Dieye waaye ànd kooteem ak Serigne Cheikh Halim Dieng xalifa maam Cheikh Issa Dieng ak mboolem njabootug maam Cheikh Issa Dieng gépp ndax ku wax ci yéen faaw nga tudd waajuru borom Daaru Mooti ku wax ci yéen faaw nga tudd waajuru maam Cheikh Issa Dieng looloo waral tey ñoom ñépp ñu teew fii ci kër gi fas yéenee yëkkati kàddu yu woote ak soññee ak pàttalee jëmale ko ci bis boobu muy màggalu Ceyeen war a doon gaawu ñeenti fan ci weeru janvier 2025 sëriñ bi di ko yëgal ñëpp waa fédération Islaahu Daarayni gépp di ko yëgal ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn bàyyiwuñu fenn. di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu teew fii tey ci ndigalul Serigne Cheikh wax ni nañ ko fi wuutu ànd ak mbooloo mi yëpp jotaay la boo xam ni dañu ciy fàttaliku rek ak di ci jële ay jikko ak jotaay boo xam ni dañ ciy fàttaliku nekkuk ay bokk nu mu war a nekke jotaay boo xam ni dañ ciy fàttaliku ñu baax ñoo xam ni dañoo àndoon te nañu ànde woon jamono da koy soxla waxtu wu ne ñu war di ci soññee ba nit ñi mën a xam fan la ñuy teg seen tànk ci bi jamono jaxasoo. sëriñ bi nag mi ngi koy fàttali mboolem ku nekk ci réew mi ak noo ci nekkee amul ci xeej ji amul ci seen ci ni ko wolof di waxe ñëpp la woo na nun ñaan le ko soxna si li mu nu defal ko islam bi yëpp it nag ndax jikko ju baax fu mu feeñee ju ñëpp war a roy ñëpp a ko bokk kenn moomu ko kon nag sëñ bi bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn ñëpp la woo ñoo ñi ma woo nag mi ngi leen di ñaan dikk ci jàmm tonni fa yiw wu yaatu dellu ci jàmm. di woo nag suñu bokki njenn yi nga xamante ni ñoom la ñu war a àndal ci liggéey bi li nga xamante ni mooy soññe bi nag mooy ñun ñëpp rek ñu maase nekk ci seen ginnaaw fas yéene dundal Ceyeen ci fànn yëpp. ñu ngi soññi nag waa njenne bu ñu nee njenne lagan nag tudd nañ tund Saalum gépp suñu fa jógee itam ñu ngi sonni waa Ndànd suñu nee Ndànd it tudd nañ tund Kajoor gépp suñu nee Xabaan ndax mu ne su ko ñàkk bañ a tudd ndax fa la sëñ Saa liggéey bu rëy def ko ci jumaay Njaaréem moom it bu ñu ko tuddee tudd nañ Mbuur gépp ñoo ngi soññi sam fédération bi nga xamante ni lu fa nekk ñoo ko fa def ñu gën a xam ni liggéeyu Ceyeen nun noo ngi ci taxaw te duñ ca dellu ginnaaw. ñun nag woote bi ñu ngi ciy woo ñëpp rawate na daayira yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi ak bitim réew biñ ciy jëkke mooy fédération département Mbacké bi nga xam ni sëñ Mor Lo moo ko jiite ak sëñ Cheikh Lo daayira waa Thiès sëñ Mabouri Wade ñu ngi koy woo mi jiite mbooloom Thiès ak sëñ Fallou Guèye waa Louga sëñ Pape Codé Lo moom it moo fa nekkal sëñ bi ak sëñ Mbacké Mbodj ak sëñ Omar Sey ñooñu ñu ngi leen di woo ñu waajal seen mbooloo waa Ndakaaru sëñ Aliou Ndiaye ak sëñ Cheikhou Diouf ñoom ñoo fa nekk taxawal daayira yi Kaolack sëñ Mbaye Thioune moom it ñu ngi koy wax mu waajal mbooloom Tamba sëñ Maguette Niang Mbour sëñ Ibrahima Sey moom it ñu ngi koy woo mu waajal mbooloom Pire sëñ Moustapha Ndoye Ngunjaan sëñ Aliou Faye Tivaouane sëñ Gouda Fam Naafa sëñ Mbacké Ngom Réfane sëñ Mañaaw Diol
Kayar sëñ Ablaye Diouf Thiar Fiyaay sëñ Talla Thiaw Ziguinchor sëñ Issa Kassé Mbeeteet sëñ Mbacke Gaye Dakar Mbaye sëñ Saliou Diouf Koungheul sëñ Mbacke Ndaw Diak sëñ Daouda Sène Kër Moussa sëñ Xabbaan Gueye Ndengaleer Oustaz Faye ñooñu maanaam mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi des na nag ñooy jëw ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo yi maanaam daal ñu nekk ci région yi nga xam ne bokkuñu ci fédération bi ñu ngi leen di woo bitim réew it ñu ngi leen di woo ñu leen soññ fu mel ni Italie sëñ Moustapha Bey ma nga fa ak Lamp Dieng Espagne sëñ Mbacke Bey Amérique sëñ Mbacke Diop Portugal ak Mali Brésil ak Argentine Khadim Lo ak Sall Xumba Grèce Sadikh Dieng Allemagne sëñ Mbacke Sy Afrique du Sud Mamour Sey Mali sëñ Modou Ndiaye maanaam ñii mooy ñi nga xam ne man lañ leen tudd ci ñu bokk ci fédération bi teewul nag sëñ bi am na taalibe yoo xam ne ñu bari yoo xam ne bokkuñu ci fédération bi waaye ñu ngi leen di woo. ñu ngi soññi ci turu sëriñ Mbacke Madina moom sëñ Dame Atta di soññi mboolem turandoo yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak fu ñu mën di nekk ngir kenn ku ne xam na ne ci yéen sëriñ Mbacke Madina am na fa jeexital yoo xam ne moom lañ fay dabu ji kon ñu ngi soññ mboolem turandoo yi sëriñ Mbacke Madina yi li ko dalee ci régions yi département yi ak fu ñu mën di nekk ñu ngi leen di soññ di woo sëriñ Mbacke Madina moom sëñ Talla Ndiaye sëriñ Mbacke Madina moom sëñ Abdoulaye Mbacke di woo sëriñ Mbacke Madina moom sëñ Cheikh Abdou Borom Dër bi di woo mboolem turandoo yëpp rek ci turu sëriñ Mbacke Madina moom sëñ Dame Atta di leen soññ nag ci alxuraan ji ndax ku xam sëriñ Mbacke Madina alxuraan lañ ko xamee kon turandoo yi ñu ngi leen di soññ ci junnikaay bi li nga xam ne maamam ji sell ji jàngoon na ko fa ñu koy soññee ci turandoo yi muy seenu sas ca liggéey booba. ñu ñëwoon fi tey di wax ci turu Baye Serigne Mbacke mi nga xam ni mooy président Serigne Mbacke Madina moo ñu fi yebaloon tey di soññewaat bu baax a baax mbokki taalibe yëpp fépp fu waay mën a nekk te mën a teew nga teew ci bis bi ndax teew ci kat njëriñ dong moo ci nekk amul loraange tey gisuñ dara tamit loo xam ni jar naa ñàkk teew ci bis bii ndax njëriñ yi nga xam ne moom la làmbool ak xéewal ya fa nekk kon nag ñi ngi ñaan képp koo xam ne mën nga caa teew rek ak nga fexe ba teew e dow yamrore ceerno men Cheikh Mbacke Madina eɗen noddo maggal ci hen ngal mbatten le 4 janvier ndu lewru aroru inchallahu rabbi eɗen noddo dendagal fulɓe kala ko lowoy won eɗen noddo almuɓe Cheikh Mbacke Madina ɓe wonɓe Jolof fof ɓolal naɓe ci hen naɓe daara naɓe gande naɓe fof kala ɗo almudo Cheikh Mbacke Madina woni a noddama e nden ɗon ñalane eɗen noddo kadi almuɓe Cheikh ɓe ɓe gandanɗa hoorema heɓe goni kahel eɗen ɗumin nodde heɓe fof yoɓe gar ɓe tawtide ñalade nde ɓe ganda ñalade ko hen ɓe jeeya eɗen noddo kadi dayiraji fulɓe ɗiɗi gandanɗa hoorema heɗi taari ci hen wayi dayira Hizbourrahman mo Ndar mo gandanɗa hoorema Cheikh Mouhidine Cheikh Samba Sow heynima kamne heɗen ɗum coññi no feewi no feewi wi ar o ɓesdi o tittina golle ɗe ɗe gandanɗa hoorema hino waɗata no hitande fof. Serigne Mbacke Diouf la chef de village Thiène Jolof ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziare di woote si màggalu Thiène di woo mbokki jullit yëpp di woo mbokki taaliba yëpp rawat na fu am murid mën a nekk ñoo ngi lay woo si màggalu Thiène Jolof di jiital ci nuyoo bi nag président di woo préfet ak si préfet ak monsieur le maire di woo mboolem tundu Thiène yëpp ñoo ngi leen di woo chef de village yi yëpp ñoo ngi leen di woo rawat na waa Jolof Jolof yëpp ñu ngi leen di woo. suñu xëyee danañu jàng alquran ak xasida incha allah ba 11h bu 10h itam alpulaar yi danañu def seen conférence bu mag ca baas ba ci pénc ma boo xam ne bii it dañ ko def ci buntu kër ga daa ko tudde lenn ci mag ñi nga xam ne nag ñoom la Serigne Touba defaroon ci yéen te daaw ñu tuddee ko sëñ Mor Absolo ren ji ñu tuddee ko Serigne Afi Ñang mi nga xam ne mooy magi Cheikh Mouhamad Fadal bu ñu demee ba juróomi waxtu ci ngoon dana am conférence bu mag boo xam ne sëñ Mbacke Abdourahman moo ko fas yéenaa def thème ba mu cay waxtaane mooy xaqiqatu daxwatu Cheikh al Qadim dëgg-dëgg woote Serigne Touba li tax ñu jox ko itam mooy li ñu rax ci yoon wi te bokk ci dafa bari ñu bëgg nag ku fa teew mu dundal sa roo ci lan la Serigne Touba woote woon ak lan lañ ko toppe naka noonu itam kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla teg ci bopp réew mi danañ fa yebal ay ndaw parce que ñëwee naa teew ca barab ba bu 19h jotee bu ñu demee ba cérémonie bi jeex bañ julli gee ba noppi nag jàngkati xasida yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi ak ci yéen ñooy fanaani guddi ga ba bët set. muy woo ñëpp
bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn mboolem buntu kër njabootu Serigne Touba gi li ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada kër Soxna Fadja ba kër Soxna Maymunatu mboolem buntu kër Cheikh Serigne Touba yi bàyyiwul kenn di woo yoonu murit yépp ñu fàttali leen ko gaawu la ñeenti fan ci weeru janvier 2025 sa ca yéen ñoo ngi ñaan képp ku ca teew yàlla faj sa ajo wa an yaxoo dalina be fi abaydin binuxube salamayil muxarribe bilande xaan bal mawda